Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. fu yéenekaay yi nga xam ne ñëw na fii absence Alaaji Ahmed Aïdara li nga xam ne mooy résilience économique bi président Macky Sall di woote fii ci Sénégal ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy relancer koom-koomu Sénégal mooy Serigne Mountakha Mbacké njàngatum Bougane Gueye Dany édito bu yaatu bu mu def ci jéegu yaam solo yokk nit ki pas-pas ak ngëm-ngëmam waaye xam ni itam ak doole mouridisme ci talaat li nga xam ni mooy koom-koom fii ci Sénégal modèle exemple bu sëñ Mountakha Mbacké metti woon na lool démb fële ci Wakaam ndax bari na lool ci terme sud ñu am ay métit ginnaaw bi ñu leen di génn ci dëkkuwaay yi nga xam ni moomuñu ko woon waaye nañu fa nekkee woon xaw naa yàgg lool. bu fekkee dañuy seet ku dàq kàcc ci Sénégal Mansour Faye la kàddu Ousmane Sonko mu ngi ci la tribune muy nettali ci kàddu tontu yi nga xam ni démb la ko Mansour Faye yëkkati woon ci Ousmane Sonko dungu katam la woon doon ko tàllal loxo yu mel noonu moom la Ousmane Sonko di weddi Ababacar Sadikh Bèye directeur général bu port autonome bu Dakar ci li nga xam ni mooy première fois port bu Dakar yegg ci jéego yi nga xam ni yegg na fa ci ak yokkute ci ne suñu palang ni ki itam stratégie bu leer nañ ngir taalaat li nga xam ni mooy koom-koomu Sénégal. lu mooy loolu itam njiit réew bu Sénégal ci bu ñuy dalalaat ay bus yu bees. nga xam ni liñ ci jublu mooy remplacer 7 places yi nga xam ni màggat nañu lool ci Sénégal te ñaare ay seeni accident di def ay njombe terme sud fële ca Wakaam ay soldats dëkkoon fa ak anam gi ñu leen génnee mu ngi ci yéenekaay bi di l'Observateur. Diop Isaac moom itam mu ngi régler ay comptes ak soxnaam Aïssatou Seydi nga xam ni bari na ak mbi jok mballoo ci seen diggante jamono ji tembe moom la yéenekaay bi bind. situation compagnie aérienne nationale bi di Air Sénégal ak itam paradoxe bi nga xam ni moo am mel ni turbulence nga xam ne ay avion yu Air Sénégal ñu ngi immobiliser wu ci fi nga xamante ni bii daal daa mel ni dis na loolu li tegu ci seen kaw daa mel ni daal fi nekk nii moom boobu les compagnie taxatul mu am doole yënga tuutul daal ci nañ koy séentoo. yéenekaay bi di réew mi moom dafa def ay nataalu way takk der yi ni ñu duggee foofee ci terme sud ba nekk ci Wakaam ak itam ni ñu doon déloger ñi nga xam ñoo fa nekkoon. indésirable à Touba la yéenekaay bi bind ci Aïda Diallo nga xam ni nee nañu itam ay kadoom maanaam ay addiyaam dañu ko gàntal soxna Aïda Diallo nee nañu seul contre tous kenn koo xam ni ñëpp la jàkkaar lool maanaam daal bu doon soppi turam tey du fi lañu koy woowee ci Touba du fi. ñu wax ci direct news ak itam liy xemmemteefu président Macky Sall ci wàllu koom-koom direct news def na ay tomb yu bëri yoo xam ni yaatal na ko ñuy débat du siècle diggante Macky Sall ak opposition bi dellu saat ci anam yu wuute fàttali na itam ki nga xam ni mooy Sidi Lamine Niass mi gëmoon lool débat d'idées ak contradiction Walfadjri nga xam ni média la woon ci liggéeyam doxalin bu ñu jàppee woon daanaka ab opposant te demewul noonee lu mooy loolu itam journaliste yu bëri yu nekk ay talent joxe seen xalaat ci wàllu boobale nga xam ne mu tënku ci tolluwaayu politique tey ji ci direct news source a moom itam ci li mu gën a yaatal muy mu ngi wax ci li nga xam ni mooy nit koo xam dañu ko arrêté ak ngànnaay automatique bu mu yoroon ci li nga xam ni mooy résidence bu xalif général des mourides bi nga xam ni njiit réew mi mu ngi doon amal tukki nemmeeku foofee altine bii ñu weesu mu doon lu doy waar lu mooy loolu itam dinañ wax ci sunu lamb mi nga xam ni moom mi ngi wax ci Balla Gaye 2 ak itam page bi nga xamante ni bi tourné na ko xëy na combat yoo xam ni amoon na ci kanamam te ñu doon séentuwaat ku yeneen combat amaat ci digganteem ak ñooña am na ci ñu daanaka wëlbati na seeni xët ñu wax itam ci démb génne gi ñu génne ñi nga xam ñu dëkkoon ci terme sud fële ci Wakaam Cheikh Tidiane Dièye nga xamante ni bi joxe na leçon bu baax ñi nga xam ñoo di waa classe politique bi ci ni ñu war a mel Cheikh Tidiane Dièye xam nañu ko ci njàmbaarteem gëstoom nekk itam ci société civile te itam xelam di naaj ci lool ci wàllu njàngatum politique Mansour Faye
moo daxa kàcc ci Sénégal kaddu Ousmane Sonko mu ngi ci yéenekaay bii di L'As. lu mooy loolu itam ñu wax ci Dakar Times moom itam def na tomb gu yaatu goo xam ni daf ko jëmale ci li ñuy wax empreinte obligataire toll ci 60 milliards pour mën a démarrer li nga xam ni mooy œuvre yi tënku ci port bu Ndayane loolee day incha allah dana réaliser ñu ni ay chantier yu Macky Sall bu fekkee samp na boobule port muy port bu Ndayane comme Sénégal jamono ji bu fekkoonte woon jëmm la ñu ne daa tawat gu metti nag waxtaan bu yaatu bu yéenekaay bi tudd l'info seqa ki di may sa baabu xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom-koom loolu fi nekkoon yéenekaay yi dikk tey ci suñu ab rédaction njàngatum revue de presse ba gaa yi neexal incha allah ci kanam tuuti lay doon lu mooy loolee ñun noonee lañ leen jàngale rek bopp ya méngoo ki tam li ñu amoon ci waxtu jeex ñu ndax képp foofu xibaar yi di leen jox dox daje ci yeneen i xibaar incha allah 10 heures méngoo itam ak point Covid 19 bi Simon Pierre Faye ngeen ci àndal man maa ngi leen di ñaanal kenn dalal jàmm. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.